micro central la ñu waroon am et gars yi su baaxee ñu dem. gannaaw wàccal ba. baax na. c'est bon. mbokk yi jërë ngeen jëf. mbokk yi jërë ngeen jëf. bàyyi baal gars yi nee na avancé parce que gars yi nee na avancé. voilà. baax na rek baax. c'est bon waaw acca c'est bon baax na. démarré waaw boo démarré rek dinañ cadré. mbokk yi jërë ngeen jëf. mbokk réew mi ñu ngi leen di nuyu. ak bitim réew ak ñi nga xamante ne ñooy seetaan internet mbokk yi tey ñu ngi fii ci Caaroy Géej fekk ci ki nga xamante ni doomu Caaroy Géej la muy Reug Reug li ko waral moom mooy Gaston Xaali Mbeng moom moo woote Makan Xaali Mbeng moom moo woote bisu le 5 mars bis bu mag la ci wàllu waaw fële ci arène nationale diggante Reug Reug ak Sa Thiès mbokk yi tey loolu waral tey ñu seet si ki nga xamante ni mooy Reug Reug ci open press bi mbokk yi ñu bàyyi leen ak Reug Reug mu nuyu réew mi nuyu biti réew nuyu ñu koy seetaan. nuyu ak ñoo ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal sama papa ak sama tante yàlla leen yàlla xaare àjjana amiin mboolem julli amiin di leen fekk ñu leen fekk di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg loolu di bëggee waa Caaroy Géej aw ma seen fay voilà waaw maa ngi nuyu waa Caaroy Géej yëpp aw ma seen fay di ko dajee tamit muy Caalaan Jonwaar Ñoojoor Feu Bassane Bassoul Ngajoor ma Fafa Mar Sulu Mar Looj Nangaan Samba waa Mbéla Ngij waa Gandiaye Kaolack waa Jilaaseen waa Jilaas aw ma seen fay waa Faoy waa Joal Petite Côte Mbour maa ngi nuyu ñëpp bu mu limee waa Palmarin waa Ñoojoor Jonwaar te maa ngi nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp fukki penc ak ñaar yi di nuyu sama papa yi fi nekk muy Khadim Ndiaye Issa Pouye Baye Mandione di nuyu mbëri Caaroy Géej yëpp mu limee damay juum Balla Gaye sax gis nañ ko fi. di nuyu ñëpp Balla Gaye sax gis nañ ko fi. waaw Balla Gaye waaw moom sama papa la woon waaw di nuyu ñëpp daal mu limee damay juum mais Reug Reug mu mel ni bés bi nag bés bu mag la ci Reug Reug nag ndax lamb coow boo mës a am rek lamb ji moo ci ëpp coow lan moo waral loolu sa diggante ak Sa Thiès lan moo ci xew. non lamb la rek comme yeneen combat yi ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk waaw ñu bis mënta rëy suñu lamb la rek dañoo war a daje dañuy daje loolu la quoi yàlla. mais ñu bëri gis ni Sa Thiès dafa yokk poids bi. Sa Thiès dafa pare pour bëre te Sa Thiès keroog bu mu yokk poids ci la gën a mën a bëri dafa mbir mu mobile la est-ce que Reug Reug ñu ngi sóoraale loolu. waaw loolu yëpp dañuy bàyyi ba bis ba rek incha allah li ma koy ñaanal maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ba la 5 incha allah la 5 incha allah maa ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam mais amul lenn lu ma koy wax moom na ñëw rek. ñu bëri dañu jël favori bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug est-ce que loolu mënu la naaguloo ci combat bi. non mënu ma naaguloo ndax man mbër laa du ma bëre kat mbër nga doo bëri kat. non loo bëgg a wax foofu. non dama xam ne mbër laa rek loolu après incha allah le 5 ngeen di xam kan mooy Reug Reug incha allah. dañu gis Sa Thiès lu ëpp ci ay combat am adversaire am da koy bët jargandalu ak moom est-ce que yaa ngi sóoraale loolu. waaw lu mu ñëw rek maa ngi koy xaar lu mu indi tax dirib man amoo problème boobu waaw. Reug Reug moom damaa umpalu wu si bëre mais incha allah le 5 incha allah bu gisaatee Reug Reug dina ko tapoo baa ngi incha allah. Reug Reug gannaaw bu ñu la nuyoo di la ziar gis nañu mbooloo mu fi nekk yëpp tubaarkàlla mais Reug Reug gars yi nee nañ yow yaa ngi soog a am combat nee combat yi nga doon am yëpp yaa ngi soog a am combat yaa ngi soog a am adversaire. mais maag Elton nan la demoon bi may jël Elton daa yëpp dañ ne manuma si moom dara. Léopold Sédar Senghor. Gris 2 bi ma koy jël dañ ne man manuma si moom dara. national. waaw mu ngi noonu lamb la rek. lamb moo baaxee noonu. dañ ay ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam. mais ñaar ñooñu ak xale bi du benn parce que yéen ay adversaire de taille ngeen. ñaari xale la bii combat jànq la. waaw combat jànq la ba ñu combat jànq la mais ñun ànd nañ suñuy mbokk waaj nañ ñu ngi wane waaj yëpp incha allah di ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam la 5 incha allah. est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bu gaaw bu Sa Thiès di bëri. waaw loolu yëpp amul problème na ñëw rek maa ngi koy xaar incha allah maa ngi koy xaar. mbër moo xamante ne nii mosul bëre qualité mbër bu mel nii. ay moromam ci lamb. waaw ci communication rek tout le temps dañuy dégg ne mu ne Sa Thiès bu ñu bëroon fukki combat dama lay daan. waaw. nga tuddee ba ki dee mu ne fa jël gaal gi teg ko ñu wax ne may Malibu.
am na ka fa des koo xam ne war na ko cee yem. est-ce que Reug Reug day confirmer loolu wala. Gaalu Malibu. waaw mooy li ma wax rek loolu tey laa ko gën a mën a wax. Sa Thiès bu doon bëri 10 combats ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul ndax mental bi nekk bëri bi nekk fi newul si Sa Thiès. nga ne lan. yaa may dégg. foo ko teg loolu foo ko teg. foo ko teg. xaaral ma ñëw rek. gars yi dégloo leen Reug Reug mooy wax. foo ko teg. 10 combats. ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul ma boole ko si beneen omañ ak si biir. omañ. waaw bu ñaa bi. ma tegal ko si beneen mooy 11. fan nga teg loolu. loolu foo ko teg Reug Reug. da nga ko xeeb non dama ko dàq bëre gën kaa doon xale ëpp ko doole. est-ce que xeeboo adversaire bi. non du ma ko xeeb ndax man bu may bëreeg yaaw jaasa du ma ko xeeb. lambu la. gaal gi nga teg Malibu lu ko waral. non gaal gi du Malibu gaal gi Géejawaay la ne. waaw ñaari dot laa koy yéene si ñaari dot xam nga dot. dot waaw xam naa dot. waaw xëy na waa Géejawaay duñ ko xam. waaw mais rendez-vous bi daal. maa ngi wax dimanche incha allah di nuyu monsieur le maire. mention spéciale ah Abo Fall aw ma sa fay. ñu gis ne Kan Barça aw ma sa fay. Pamoussa aw ma sa fay. Badou aw ma sa fay. yaakaar naa dégg nga critique yi. waa ASLM yëpp aw ma seen fay di nuyu Ali Nar aw ma sa fay. Ali New York Ali New York Tata Astouré ak Grand Alassane maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax gis naa dañ si jàppee di nuyu xaar ma ñëw di nuyu Seba gis naa dañ si jàppee capitaine yi Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di woo si taxawee lépp si def waaw